mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen li gën a fës ci xibaar météo yi li ci gën a fës nag mooy taw yi ngeen nemmeeku bi ci guddi ak tey ci fajar taw yooyu nag jot na dugg ci biir réew mi waaye lu ko dalee tey ci ngoon dem ba ëllëg ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi ci diwaan yu bëri ci biir réew mi lu dul diwaan yi nekk ci penku réew mi ëllëg sa talaata ji ay taw yu yemamaay nañ ko xaarandi tamit ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi loolee nag buñ ko naree faram fàcc tàmbali ko ci naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg ab tekkaaral si diwaan yi nekk bët gànnaar ñëw ba si digg réew mi waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi ak si bët saalum réew mi naataal ji mu ngi wan ab asamaan su bëri ndiir yooyu nag mun nañu gàdd ay taw lu ko dalee tey si guddi si penku réew mi waaye ëllëg sa ngoon si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar ab tekkaaral la ñuy xaarandi si bët gànnaar ak digg réew mi daanaka ab asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk digg réew mi bët gànnaar ba si diwaan yi nekk si soowu réew mi bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk Kolda dem Kédougou foofee la ñuy xaarandi ay taw yu yemamaay si tàngoor ji nag si température yi dinañ gis ni ab tàngoor su yemamaay la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi si bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi daanaka température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak ñett si yenn gox-goxaan yi dem ba ñaar fukki degré ak ñeent si yenn gox-goxaan yi yeggi sax ba ñaar fukki degré ak juróom bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar mooy doon lu gën a tuuti dañ koy xaarandi foofee ca Kédougou ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dinañ ko xaarandi ca Ndakaaru ëllëg sa talaata ji ab tekkaaral la ñuy xaarandi dañuy wéy di xaarandi si biir réew mi daanaka bu ñu ñëwee si bët gànnaar digg réew mi ba ñu wa si soow réew mi foofu ab tekkaaral lañ fay xaarandi ëllëg ci talaata ji sax bu jant bi soobee dinañ xaarandi ab jant bu fenk si diwaan yi nekk si bët gànnaar ñëw ba si penku réew mi foofee ñu ngi fay xaarandi ab asamaan su bëri ndiir waaye su wane jant bu fenk bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi ñëw ba si soow réew mi ndiir yi nag dinañ wéy di fa doxantu daanaka asamaan su bëri ndiir la ñuy xaarandi seen Ndakaaru Mbuur Fatick Kaffrine dem ba Diourbel waaye bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofee ay taw lañ fay xaarandi taw yu yëmmamaay taw yooyee nag mun na waliyaan si ba yegg si diwaan yi nekk Kaolack dem ba Tamba si tàngoor si nag dinañ gis ni tàngoor gi daanaka si diwaan yi nekk si bët gànnaar lay gën a tarate ndax ñeent fukki degré ak benn ñu ngi koy xaarandi foofee ca Podor fanweer degré ak juróom ñeent nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Linguère dem ba Matam fanweer degré ak juróom ñett nañ ko xaarandi foofee ca Bakel si diwaan yi nekk si digg réew mi daanaka ab tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi ndax température yi dina jógee si fanweer degré ak ñaar dem ba fanweeri degré ak juróom bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu tamit tàngoor si du ko tax a tar ndax fanweer degré ak ñaar dem ba fanweeri degré ak ñeent la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou ca Ndakaaru fanweer degré ak benn mbokki daal si tënk jàpp leen ni ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi tey si guddi jëm ëllëg sa talaata ji si bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si sowu réew mi waaye foofu sa penk réew mi tey si guddi dinañ fa xaarandi ay taw yu yëmmamaay ëllëg si talaata ji taw ji nag dina desandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi bàyyi lu des si biir réew mi si ab tekkaaral tàngoor si nag du ko tax a tàngu si biir réew mi daanaka diwaan yi nekk Podor foofu la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak benn lu des si réew mi ab tàngoor su yëmmamaay lañ fay xaarandi si digg réew mi ak si bët saalum réew mi mbokk yi lii moo gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam